dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. njàpp li moom njàpp gaaw na toj xam naa nag ci li yàlla santaane yëpp njàpp ci gën a fragile njàpp gaaw na toj c'est-à-dire pour un rien njàpp mën na toj mais heureusement suñu borom mu ngi clémence am rek ak jurisprudence am donc kuy werante ndax njàppam toj na wala tojul donc njàpp dafa gaaw a toj oustaz. mais Pape njàpp nag lu mu gaaw a toj dafa am yu koy toj téere bi dafa cité yiy toj njàpp boo gisul yi benn sa njàpp tojul de. comme yan. ok léegi lu tax nit war a werante ci njàppam toj na yenn saa yi nga def lu toj njàpp après doo xam ndax def nga defoo yenn saa yi voilà. bangal sa baaraam ma limal la yiy toj njàpp. ñu dem albawlu mooy ban. saw waaw. jàpp ba pare dem saw. da ngay jàpp waat. loolu leer na. alxaitu mooy. dem cabinet. boobu moom goro toj njàpp la moom ala kulli al par la force boobu moom waxuma la njàpp lu toj rek mais sa bopp toj nga demaatal. kii dafa neex. bangal sa baaraam ar riixu mooy ban. ngelawal. force la mais boo jàppee mu rëcc toj na je demande je veux dire mën na rëcc quoi doo ko tey. bangal sa baaraam. mais boobu toj na bu dee dafa rëcc toj na waxal rek oustaz. ngelawal sa. dama jàpp. saa yi ko nit defee njàppam toj. demal nga jàpp waat tonton mag ak ban demal nga jàpp. almasiyu mooy ban. mooy bu góor tuuree ndox. yenn saa yi am na liquide bu ciy topp di génn. mel ni maniyu. kooku boo ko génnee da ngay dafay yàq sa njàpp. jàpp waat ok ak ban. an nawmu saqil. mooy ban. nelaw yu xóot. ah bon j'ai pas compris. genre nga jàpp julli tisbaar di xaar takkusaan. tëdd nelaw nelaw 2 heures 3 heures 4 heures ba 5 heures ñu nodd nga ni bërët julli du assuré demal jàpp waat. ah bon dafa bari yuy xew ci biir nelaw yi te yëgoo ko. man dal na ma ba tàyyi billaahi surtout weeru koor nga xam ne da ngay sonn mën nga julli takkusaan après di xaar timis bi foofu nga tëdd téye sa kurus di wér mën nga faa nelaw da ngay yeew rek galax ndi ko julliwaat da ngaa war a jàpp par force. saa yoo nelawee nelaw yu xóot. ok da ngay jàpp ça c'est clair. mooy an nawmu saqil. ça c'est clair. ak ban al igmaa mooy ban. xëm. waa xëm nga jàpp ba pare xëm boo ximali ko da nga war a jàppwaat. d'accord parce que ci biir xëm bi li ci mën a xew daa mën a xew lu ne mën na ci xew effectivement ak ban yaa oustaz. ak sukuru mooy ban. mandi. waaw maanaam boo naanee sàngara. maanaam nga julli tisbaar ba pare. naan sàngara. takkusaan gi diggante tisbaar ak takkusaan naan nga fi sàngara. ak nu doos bi toll. sàngara par doos la. bu mandee ba tërëf. ba xam ne too Pape Cheikh Diallo mais bu tërëful genre comme ñun ay tubaab la ñu des fois juste un verre. xam un verre. est-ce que xam nga ni Pape sàngara boo mosee bi ci àdduna doo mos bële. ah bon. waaw. kon de am na ñu dul mos bële. mais un verre. apéro. sawut la je parle. est-ce que xam nga ni Pape sàngara bu ko jullit naanee. sàngara su ko jullit naanee ci sharia. dañ koo war a dóor juróom-ñett fukki yar. comme li ñuy dóoree ku njaaloo téeméeri yar xam nga woon loolu. mosuma xam loolu. guux boo guuxee sàngara jullit dañ laa war a dóor juróom-ñett fukki yar. waaw lu tax ñu dig ñu sàngara àjjana. parce que sàngara yàlla bokkul ak bu àdduna. xam nga li ma la wax. yàlla daf ni sama sàngara wa anhaarun min xamrin lazzatin lishaaribiina wa anhaarun min asalin musaffa. buñ ko appliqué woon fi Sénégal di nga gis ay tëndandiir barke Serigne Touba tëndandiir kon di nga gis ñu bëri seen yaram yi def ay tërgën ay tëndandiir ñi ñu ko daganal seen diine sax gis naa ci ñoo xamante ni bokkuñ ci diine jooju ay jullit la ñu woote ñoo ko dàq naan ñi ñu ko dagan seen diine tëndandiir
ay égratignure. juróom-ñett fukki yar la ñu war a dóor jullit buy naan sàngara. voilà donc Pape Sangara dafa sensible ba nga xam ni. yow miy liggéey ci usine bi sax di wàccee butéel yi di dugal ci biir da ngay am bakkaar. ñi koy jaay nag. waaye bu ma la nee ñuy wàccee kii jaay dafa tax ma yow. waaye restaurant bële ko kafa ko moom sama géer la de. te war nañ faa dem maak yow war nañoo teral seet nga li ngay wax bu baax. tey jaay sàngara. baax la yore. dafa xaraam de. waaye nit ku baax la. dafa xaraam de Pape daal li yàlla wax boo ko waxee ki ci gis boppam ne li ma soppiku mooy sens bi. mu ngoog mais yàlla moom li mu wax. ala kulli xaalin dañ koy wax. voilà yenn saa yi nag mën nga wax li yàlla wax am ñu la ci mere. or que man mere ma amul sens mereel yàlla mi ko bind. non kenn du la mere sax nit ñi. mais dinañu def xam nga parti bi topp ak dégg lañ ko tuddee donc topp rek la ak dégg. amul leneen. voilà topp rek la ak dégg waaw. Pape beneen bii toj njàpp xam nga mooy ban. mooy ban. al junoonu. junoonu xam naa lu fort la. sa du. junoonu tur bee rëy mooy lan. kuy daanu yësi. boo daanoo yi si moom boo jógee jàppul loolu moom c'est très clair junoonu ak ban. alxublatu. mooy ban. fóon jigéen. ban genre fóon. accolade wala fóon dëgg même bu dee sa jabar la. même bu fekkee sa jabar la sax nga am ca plaisir wala nga jubla caa am plaisir da koy yàq. parce que l'intention vaut l'action. waaw d'accord ça c'est très clair. jàpp ba pare soxna si romb la nga fóon. bébé yaa ngi ci añ bi ah nangam naa. ah mais loolu dafa neex na ko saas laal sa sijaadi romb sa jabar na ko j'arrive bébé. Allah njàpp li toj na. tonton mag mii da koy def day jàpp tàkkusaan romb Khady Gueye bébé ah looy defaral Mohamed ok j'arrive à tout à l'heure chérie Allah kon yow bëri nga ay julli yow perte tonton mag Khady Gueye moo la ko yóbbee ah donc da nga war a jàppuwaat. boo fóonee sa jabar genre. da ngay jàppuwaat. ok beneen bi ci des mooy boo laalee sa zakara. ok. wa massu zakari bi baatinil kaffi aw bi baatinil asaabii. maanaam xonq bi fii. bu laalee sa zakara ba ngëpp ko. laal. mooy paume bi. waaw paume de la bu laalee sa zakara. d'accord da ngay jàpp jiwaat. ok mu ne nag képp koo xam ne da ngay werante ci njàpp. sama njàpp toj na wala tojul. nee na su boobaa la jaadu mooy nga dem jàpp jiwaat. voilà dama bëgg ñu gagner du temps 14h jot na peut-être dernière question ak hashtag bi di Midi Plus oustaz quand je suis de tour maanaam bu ayee mon mari est impuissant est-ce qu'il y a des prières pour ça en islam. maanaam moom bu ayee jëkkëram du ko mënal dara. waaw jëkkëram day impuissant.